الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الأمجد والآل والصحب وكل مقتدي mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara comme ni ngeen ko xamee ñu ñëw tey ci suñu bindu tey ci téere bi di al-Manzuma as-Saadiya tey nag ñu war a tàmbalee ci bayti bi muy wax ne wan nakiraatu fi siyaaqi nafyi tu'ti al-umuma aw siyaaqi nahyi nee na nakira su ñëwee ci tëggiinu dàq day firi umum maanaam léppay dugg ci biir wala mu ñëw ci tëggiinu tere tam muy siyaaqul nahyi itam misaal mi mooy bu fekkee ci siyaaqul nafyi la ñëw comme ni yàlla di waxee ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha ma min dabbatin kon maa boobu nga xam ne nafyi la bépp dabbatam da ciy dugg waaye itam su fekkente ne ci siyaaqul nahyi la ñëw soo waxee ne wala tad'u ma li alquran di wax ne wala tad'u ma allahi ilahan axar mu kook siyaaqul nahyi la kon ilahan googu nakira boobu lépp da ciy dugg lépp lu ñuy tudde yàlla te du yàlla nee na ba tey kaza man wa ma tufidaani maan kulla al umumi ya axi fasmaa nee na man tam fu mu dugg wa ak ma ñoom ñaar ñëpp dañuy firi tam ba tey umum ni misaalu ma bi ma min dabbatin su ko yàlla waxee maa boobu kon dabba bépp dabba da ciy dugg waaye bu fekkente ne man la tam man ilaahun yàlla di wax man ilaahun xayrullahi kon man googu tamit umum lay wéri kon daal nee na nakira su ñëwee ci tëggiinu dàq siyaaqul nafi wala mu ñëw ci tëggiinu tere wala man wala maa naka noonu mufrad bu fekkente ne dañ koo idaafa moo tax mu ne wa misluhu al-mufrad iz yudaafu fa faham hudita rushda ma yudaafu en yooyu yëpp kullal umum lay firi kon moo tax mu ne wa nakiraatu fi siyaaqi nafyi tu'ti al-umuma aw siyaaqi nahyi kaza man wa ma tufidaani ma'an kullal umumi ya axi fasmaa wa misluhu al-mufrad iz yudaafu fa faham hudita rushda ma yudaafu mu ne nag wala yatimu al-hukmu hatta tajtamia kulla shuruuti wal mawaani'u tartafi mu ne àtte nag du rot lu dul mboolem charte yi dafa daje ba noppi itam yay tax àtte ba kenn du ko teg sa kaw sori la exemple mooy nee na àtte par exemple wirasa ndono faw shurutul irsi yëpp daje ci kiy doon muy soog a mën a doon waaye faw mawaani'ul irsi itam dàqu ci moom muy soog a mën a doon moo tax mu ne àtte bu nekk faw shurut yi day daje ba noppi yëkku ko war a xañ tam dàqu muy soog a mën a wàcc ci nit ki moo tax mu ne wala yatimul xukmu xatta tajtamia kulla shuruti wal mawaani'u tartafi mu ne nag wa man ata bi ma alayhi min amalin xad istaxaqa ma lahu ala al amal te ne képp koo xam ne def nga li la waroon ci ab liggéey bu mu mën a doon yelloo nga la nga liggéey maam pay ga yelloo nga ko kon mooy su fekkonte ne da ngeen a waxaale ci dara benn liggéey su liggéeyee liggéey ba na nga ko waxee te ngeen waxaale woon ci njëkk su paree def ko na nga ko waxee njëg la moom moo ko moom yelloo na ko àqam la mu waxaat ne wa yufaalu al-baadu min al-ma'muuri in shaqqa fi'lu saa'iri al-ma'muuri ñu ne da ngay def bokk na ci xawaaxidu sharia ne mbir buñ la ko digalee lu mu mën a doon lu la sharia digal su fekkee def lépp dafa jàppandiwut wala mu metti nee na da ngay def la nga ci man mooy ittaqullaha mastata'tum laa yukallifu llahu nafsan illaa wus'ahaa maanaam ba tey jii julli gi bu fekkente ne dañ ne la da ngaa war a taxaw boo koy def su fekkee taxawaay bi day metti lool ci yow wala nga feebar ba mënoo taxaw da ngay def la jàppandi muy toog ba wala ba tëdd kon nee na bu fekkente ne def mbir mi léppam daf laa jafe lislaam daf lay may nga def la nga ca man moo tax mu ne yufaalu al-baadu min al-ma'muuri in shaqqa fi'lu saa'iri al-ma'muuri mu ne nag wa kullama nasha'a min al-ma'zuuri fa zaaka amrun laysa bil madmuuni mu ne lépp loo xam ne tamit dafa sosoo ci loo xam ne dañ la ciy joxoon ndigal par exemple su fekkonte ne dama laa joxoon ndigal pour nga tojal ma sama miiru kër gi maanaam par exemple miir bi ci kanam nga koy toj far mu rëcc wala nga déraper tojaale tuuti ci miir bi ci biir bu boobaa ba man du ci am sharia du la ci teg dara yow mi ko yàq ndax par erreur nga ko def te it dañ laa joxoon ndigalal toj miir bi ci kanam te
bi nga koy toj ci nga tojaale lale kon loolu damaan du ci am. xëy na ki la ko doon defloo moom mooy comprendre rek jéem a xam ne loolu ndogalu yàlla la. moo tax mu ne lépp loo xam ne daa sosoo ci loo xam ne ndigal nga ci amoon bi nga koy def exemple rek laa joxe ci loolu, waaye am na yeneen exemple yu bari. tey jii bu fekkonte ne dama lay defarloo sama pneu oto bi par exemple dafa peeroon ma la koy defarloo ma koy defal ba far bëttaat ko beneen bët boo xam ne nekku ci woon waaye teyoo ko boobaa ci sharia kenn du la amul benn demande boo ci joxe wala benn li ñuy wax lu cay topp daal loo xam te ni dana la ci war. moo tax mu ne wa kullama nashaa min al ma'zuni lépp loo xam ne dafa sosoo ci loo xam ne da nga caa amoon ndigal fa zaaka mbir moomu amrun mbir la moo xam ne laysa bil madmuni amul benn demande buñ ciy joxe. kon loolu mooy suñu bindu tey ñu santaat yàlla te ñaan mu mayaat ñu dégg ak topp te lu ñu jub ñu sant ko yàlla lu ci dem ñu xam ne sama matadi la. in uriidu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.